Seigne bi ñew lay ziar ñu jël ziar fa ta tour bi naka Lamine Diouf Lamine Diouf bu gën ko xam ci les wa ah les ans yeah les bu fan bu sokone bu sokone yeah los joge sokone ba fuñuñ waaw jubali fenen waaw les lan waral voyage voyage bi dal liko waral kenn kessa la moy suñu fan ci club bandi 40 ans comme ñu gën ka xamé ci yaam comme surno bandi mo ñu jara déplacement bi nga xamé tay ji ni mom lañ def djéko dëkk ba dëkk mu doon ko xamné vraiment exceptionnel ci ñun quoi vraiment muñ ko bañal dara da buñ jappé ba légui bawuñ mais mo tam mu jappé ba légui bawut machallah wa lo mo da mo wara suñu déplacement ni vraiment lo seen diganté ak bandi fum commencé suma diganté ak bandi mu ngi commencé ci dëkk buñu xé gaga shérif en 2016 ñoon fofu benn lambu d'après bu fa ñëwé juste ndoxam jeex mu tok di jaman ndox dama ne sama ndox dafa jeex té kër gi fi xamu fi kenn dal tombé juste ma ngi tok ci bitam ma def déplacement dem kër ga may ci ko ndox sama lacc fo dëkk ma rek man wa soko la mais pour l'instant ma ngi gaga shérif lay jàngé yalla def nak édition bobu mo ko yobbu won c'est la jël sama contact ñu nek di déganté wa bo ni mo waxé lu dama indi sama connaissance ma mom vraiment effectivement légui leus initiative ndogo bi ah initiative nak vraiment nek na lo xamné vraiment mbecté la ndé té ji né gissant lo xamné tane yaakar mo sa dinañ ko fi am quoi ci gatal nda bir ndogo mi so bu won nañ ko té bobu sa bu na ko yoru won dara ci caisse bi mais nak nit ak bëggé gum yalla dogalam yalla nak yalla def na sax na sax sax bi guuy ma sha Allah mu doon lo xamné vraiment giss nañ da dara manké wut wa da bénn da lepp dal dajina vraiment wa di am contane bu baakha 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 baax rawat na wa fans club bi ak ñeneen nga xamni ñoko ci fans club bi té joxe sen participation wa ñi ci am contane bu baakha baax ci ñoo ma sha Allah les wadjal bi ak première fois parce que si je me trompe pas c'est la première fois bandi di def wadjal do wa wadjal bi metti la wala wa wadjal bi mën nañu metti na metti wul so gisé mané metti na metti wul na buñ koy wadjal ñu doon sentu lo xamé tay ji ni xéna ñu ngi soralé d'une part défaite ak une part victoire yalla daf na nak amna ci victoire ma sha Allah alhamdullilah da li nga xamé tay ji ni jeun nañ décision jënd ko jeun nañ ko lepp ba yalla def na suñu xaliss dess na kon mo tay ji amnañ victoire ci côté bobu non ma sha Allah lo ñu lay contane di la ki ni di la sax loy wax fans club bi ah fans club bi lima li wax dal la li kessa la kon lima waxon dembu rek fans club bi dal bu kenn japp ne fans club bi di wako mom nañ japp ni ñepp ko mom su ko defé avancement bi day yomb quoi mais ku japp ku nekk su jappé ne fans club bi di wako mom wala di wako mom rek du dem quoi mais ko gi su jappé ne fans club ma ko mom dañu def sama doole rek gis na to outal mom 100% dañ koy am à tout moment quoi wa si anam bobu non wa effectivement leus ñong lay jaajafal budé amna lo bëggon wax tamit lo ci bëggon yoku tamit laaji ma la ko wa lima si yoku dal len kessa la ma sha Allah xana di lay jaajafal vraiment wa Mune TV ma sha Allah gis na seen taxaway amna solo trop ma sha Allah lo ci weso tamit may gëna wa fans club bi rawat na tamit suñu yaaji bax bu wuyé tata teneng ak suñu papa Lamine ma sha Allah ak suñu garay nga xamanteni ñoo ñek ci biir kër fans club ñom grand cheikh ak ñeneen suma limé mëna jumté mëna ñaka matal ñu ngi sante yépp di gërëm ñëpp ma sha Allah ga ñëw nak mais c'est participation ñëw nak quoi su ko demé dañuy contané bu baaxa ba dina ñaan ci Yalla à tout moment tamit vraiment jaayaf loos ñong lay jaayaf ma sha Allah merci beaucoup jërëjëf sëñ sëñ mi ñong lay ziar de lo ziar wër tour bi samaré mbow bu fan jilor bi ni jilor wa jilor ambay ba tout droit fan ni tout droit famine waaw loy wuti famine lo xew famine waaw jappale gis ngenté gis na ay sagu soble ay sagu ki ni waaw dañu am ben top bu am programme rek waaw ñu dem diko jappale rek diko yok coloré tamit programme bi lan waaw ndogu ko rek ci lu gaay wax ndogu kan moy ndogu né nañ ñun ñepay ndogu rek manam presque lay mëna wax sax parce que ñun ñep touru bandi 40 ans la nek waaw té ñun ñep ci fan club lañ bok ñun ñep ay dom day bandi lañ té bandi yek nañu bu baaxa baax wala ñu bay suñu yité yep top ko nga ne bandi mom moy def ndogu bu doon la nga xamantene première fois la ban affection ngeen ci am am contentement rek parce que negon na lo xamni tam yene nañ ko sun bop te yene nañ ko tamit parce que yag nañ di programme pour dem fo amal tamit jot mo amuton amal tam ren la ko yalla di doga dogal wa ñu ñaan yalla rek muy continue chaque année rek ñu dem fekk ci ko fo biir deugam parce que fierté lay doon ci ñun quoi te contentement bu baax lay doon ci ñun parce que yag nañ ñun ñep ak mom te amul ben problème chaque jour lañuy waxtaan té lepp luñu waxtan dam ci lo xamni lu demal groupe bi kanam la lu demal ñepp deug lañu waxan seen biir mu nek sun grand tamit nek sama grand salay wax man mom wa yegg na mu baaxa baax nak ma yekku bu baax té na bandoñ ben yoon et du ñe jilo tax may fek sama place ñu nek di waxtan motax ma am yegg yegg bu baax parce que amu luma deggu ci mom nak chaque jour damay xex ngir mom sagawante ngir mom waye
mbeugël ak yeggé mom ci mom mo waral lool wa makoy ñaanal jamm rek ñaanal ñepp jamm tamit tay bu mel ni yeen téw ci fans club yi wa comme niko leus waxé amul nañu bëggol ñëw ñëwuñ mais seen loxo ñëw la tay ji ni yeen téw lan ngeen di wax ci surtout fans club waaw di ñu xane tout fans club mom ñepp mom bëggol nañu ñëw nak deug la waye amant tamit ñepp ñoo amul temps bi parce que jot mo amul waye tamit ñom bu ñëw ta melna ñun ñi dem rek melna ñun ñëpp dem nañ parce que ñun ñëpp ñoo bokk ci groupe bi te ñun ñëpp ñoy and togando ñoy waxando buñu démé rek melni ñom dem nañ quoi wa lool mo non amul ma ci wax billahi wa ñoo lay jaajeuf waaw gra le sigampay hein waaw le sigampay barka waaw barka ñoo lay nuyu ñoo lay fay grand mo barka naka mo barka Nice, santé yalla bu baax barka ak bandi 40 ans hein barka ak bandi 40 ans mom lu yag la quoi yag na depuis kagn no yag na trop trop barka lu dundé ak bandi 40 ans bandi bi nga xamanté no fum len fekk pamti jaayante dole solna comme nim de son way sa waaw bandi mom fekk kilifa tok wor fekk fof non rek dikoy solna dikoy sonal waaw lol mom gaay yag na ci mom quoi waaw non la mel naturellement mom non la mel mom bugul tok fo xamantene gaay dafa wet quoi legui wa legui barka tay ngeen di organiser ndogu ndogu ji kagn ngeen ko wadjal ndogu bi no yag nañ ko wadjal nak yag nañ ko wadjal mais c'est la première fois ngeen di def ndogu man mom c'est la première fois quoi mom aussi tamit parce que jacky waxna ko sa c'est la première fois mom organise ndo nan ngeen ko wadjalé ak préparation ak fans club aussi tamit waaw def nañ ci liñ ci wara def waaw def nañ ci liñ ci wara def mom ñu ñëpp mobiliser wu gaay waaw cotiser xam nga pour ndogu bi gaay mu na neex waaw mu réussir am nañ yakine que ne ndogu bi réussir na mom parce que ndogu bi motna ndogu bi mom bari na carbas tay mom tay dañuy bëgg di nan di sango waaw tay mom sérëri riñ mom nañ content ah li mom buñ ko waccé fami tay mom tem pa yi yakane gamu mom waaw gis nga tay mom sérëri mom nañ content trop aha dégantane mu doon affaire bu nice ak sen relation bandi aussi tamit bandi mom ku ko xamné bandi nitu tiaxal la nitu kafka la bu mu gis rek moy lolu bu xasse xamanté ak yow jeex wala mu doon nit ko oyof quoi ben waaw loy wax sa fans club non fans club bi gaay di len di remercier rek waaw len di remercier rek ndax japp nañ ci affaire bi quoi aha di remercier rek di len di ñaanal jaamu tamit ñoo leen xaar tok bi yag na re ah yag na mo non retour bi day neex inshallah waaw ya nga wax re mako wax mu tragal ñu leen xaar da après ko rete fi mom lu fi way doon jaay wala lu fi way doon wax ah dina ko tassilu non non retour bi mom gaay nañ contane quoi aha inshallah ana am tragal baka ñu lay jaajeufal ok merci beaucoup grand modou ok jaajeuf nice señ bi nagam sant yalla bu baax lepp cool ah tranquille nice tour bi sidi baum gën nga xam ci faran hein ñu gën nga xam ci faran wa Baran vous jouez wala wa joueur kay ah dëgën ta ak si yalla bi hein wa Baran bu ki ni ndangan so ko bu la tanki yu ki waaw ndangan so ko waaw ndangan so ko nga jogé ni ndangan so ko ko ñu asone ba fan nak famine lañ jëm né famine lu wara dem bi famine sambio mo xewle ko wa do xew ngënte la am wala ciet wala lam non du ngënte sa dugulé wéré non ndogu lañ fa am quoi dugulé saku yek saku soble computer yek ah gis nga am ñu wéré nan na la dem téral ko fum dëgg rek billahi tégantal légui vérane lan mo waral ndogu né initiative ndogu wa xam nga nit ku nekk neex na fa nga dëkk ñala am ak ñanga am fekk la ci la sa dëkk defal la teranga té li bebel la bo xamné dañ ka jël ñu fan ci club bi pour dem fa nga xamné fa la yaamu dëkk moy famine defal ko fof ay mbokam xamné yaamu amna fan ci club bu koy jappalé amna fan ci club bu nekk ci ginaawum
waaw lolu motax ren ñu jël initiative bi dem défal ko à domicile ci deukam parce que dañ sé contane trop biñ génné idée bi parce que nit ki mom fi nga dëkk fa nga am fa ngay titéro kon say am di jaam buñ ñëwé yokul ci ndoxel ci la fi nga dëkk lolu fierté la té contane lañ ci trop légui vraiment sa digënté ak dal sama digënté ak yaamu ñongi xamanté 2014 lañ xamanté sama ben frère buñu nane Kepa Arou Malick Ndangan Sokone motax ñu xamanté ben mbapat la won bu amone Ndangan Savanel fofu muy daan Gorgui Sar fofu mais par la décision arbitre Gorgui Sar mu jéka daan mais fofu lañ xamanté 2014 ba tay gisuma wonuma lutax sama xol tang ci mom wonuma lutax ma frustré wu wala mom jappal ko en wala lenen parce que yaamu da lon ko xamantene man bama ko xamé ba légui man na la né du jaar sa sama tour o yon dom nday rek la may wowe té don na nit ko xamantene dama xa jappé ni sama mag franchement dafa yaatu ci lepp waaw parce que dafa bax dal borom bax la billahi légui togaay bi yag na depuis popa légui gaane gisuñu len déggu len fenn wa gis nga depuis saison bi ba légui gisuñu fenn xamna tolof la rek jammom day sabalu rek te yalla moy tek jammom natou yalla bu la tege natou dang ko koy gëmé rek xamné mu na doon li gën ci yow xam nga ren mënon nañ ñew nek saison bi mu na xarisu ñun mais début bi saison bi tijé ba légui jot nañ sétan nak amna jot nañ sétan ay lamb wa mais xam nga rek nek ci ay blessure motax de boba légui champion bi gennu suñ ko deba fe dañ may laaje an sa mbeur bi mais ma ngi len di rassurer ne mais leñu ba paré correcté bi rek inshallah champion bi dina def retour bu top wa bu ngeen doon xaré fenen ngeen ko doy gisé inshallah wa loy wax au nom des fans club mom man wax deug yalla awma sen fay parce que man nané may tiadu groupe bi man ma gëna tout ci groupe bi parce que sama ñom grand kessé fi nek ñom jaki ñom leus ñom gaay yeb ñom sadio ñep ñom barka ñom sambaré gaay su groupe yeb buma limé damay joom ñom tata juma buma lumé damay joom mais dafa nek groupe bo xamantene wax deug yalla amul xaj ak sen mënoné ki ak ki ñom mag wala ki ak ki ñoy xalé parce que ñepp joxante cieur ñepp bëggum champion bi ñepp bëggante suñu biir parce que liko findal moy lan xewu jaké ba ñanjay ma sha Allah gaay def nañ massivement dem doxale ko de même que leuse di ñaanal yalla tamit keneen ak keneen ku mënti xewle suñu biir muy safane muy banex dañ fans club bi dinañ la assister comme ni mu waré kon di ñaan yalla rek li yeen la doon lo xamantene day dem di law ay ati at kep ku nekk ci fans club bi nga tok ba ben at fans club bi eketi mbebet ko inshallah ñew ba sa dekk may la ko muy ndogo spécial parce que ñaanu yalla mu yem fi rek ñaan nañ yalla muy law di law bay at ci kanam man mi di wax ak yeen tay bokk na ci ben mouvement bo xamantene fidélité l'accès à Dieu la Ndangan Sokone tay war nañ def ndogu mais dama kané il faut ma bayyi bobu ñew parce que li yombut bobu dañ koy def chaque vendredi wala chaque dimanche mais bi yombut ben yoon ci at bi la té lima ci gëna neex li champion bi wara défé bi dëkkam kon lepp luma mën ci def dama koy bayyi dem doxale ko ci bës bi parce que nit amul bësam té dañ ko ci jappalé mu xamne wa deukam xamne franchement ya mu nekul kesse amna ñu ko taxaw amna ñu koy fété ginaaw wa bëna ñu lay jaajeufal ok jaajeufal ma lay rafet na wax ci nice na voilà lool dal mo nekkon li nga xamantene mom la ñu ki ni wala bo amé lo bu wax tamit ok merci beaucoup wa gis nga man mom franchement limay wax gaay rek sport bi nañ boko nday boko baye yene violence xeyu ci parce que tay yaamu bi ni ak benen mbeur bu munti dajel violence bu amé seen digënté wéro koor bi rek li ñuy def ni wutuñ ci dara yalla lañ ci wut parce que ki génné alalam def jox jaamu yalla la la yalla di fay xamoko kon nay rafet rek ñu boku nday boku baye ar bi ñun ñoko bok ben serreur bi la amatul serreur amatul jola ñepp ko bok bép mbindefu yalla moko bok kon nay rafet rek ya di len di jaajeufal yeen ñepp wa Mune TV contane nañ seen trop di bégué sama grand bi ni non c'est le grand Zil sama grand la aso motax ñu tok ghetto man ak mom mais cool grand la ma ngoy bégué bu baax bilay non sama cool jola sama jola bilay
Ok, très content. Ok, jajouf grand. Content nañ ci yow. Nice. Ok, voilà, champion comme Mbak fi. Nous ziar. Waaw, yaan bi mbay ñom tak ziar ne a baax baax. Non ngor ko roga de def na. Hi. Golle na. Golle. Golle koy ende da nga no gol ndigil ne. Mbañ ñay ne em. Da ndaa ndaay wéro def maaga. Yaro rythme ga bo ma ak to jegiro ay sirno. Hi. Ñam gam hoel mam ha. No groupe le mayuten fang ce club ne mayuten mam ha andu daw gar anga njanja le kam de taw ne mbagnik gakira mo de mam ha no njay mbito le djegu sax e daw la nga mbagnik mom na pa ha biskam e mbagnik xay organiser fang ce club ne organiser dogu bandika e organisation fe initiative da ma xatu fa déroulement fe bo nek ando ne non initiative fait meta khatna kay mo un jour jaké féré royal ala mé kam bu ko fi ondogo pour une fille no groupe lé imbagom bi yanna bandi layne ah o janga nga kaga dé ka fel na yo ñamo dé tanga birké bir mayu gambian do dé tanga bolé bandi imbiana ondogo le 9 avril fambine kaga ka fel na ngor kéyo añi ga wa ando na koy kaga so ma yakamté ah né né mbi tu na koy ya sam ta continuer oui ñam première édition yo première édition koy ko retard rek deuxième édition garanga té na moy kafel oui ndam ti néna rek mo jondeta oui wa jayve pa fan ce que le fait wa jayve no fan ce que le fait neta wajte na mom wax de gafé la ma sha Allah ñam kay norit fatik dal xamoto une beau fou njun ye mbadina iso ba maga win lakas wa ngarna to yox we fopa ngara wene koy mbé ngar da xabay de ngara yi yi mbolo mom fop mbé ndigo tew wene ga mbago tew xaye feto la lakasa tew rek yi ha relation fa bandi relation es fa bandi koy wax deg mi fa bandi relation amini data bandi go fo gaay ki information indef ñam la mo sonu ñam muta so bahama ara ba nga anja anjay sax muta so bahama fok tabu fa am am manipuler ah xam ko wa neno de bandok nda xayawat koy e tamba amir xayawat sax kanu sax o xale kay nga wacha fi ndaf kan sax ko sax kan nu nga duma ko ba est ce que nu wala nu magi tamit gagne ci xam no inde da nga ko te bago le ta gagne e yo ko da nga ko te bago le xaya gagne e naga sahir ka bi jege umma me ke daw fo passon du quoi voilà trepti ga nu le aussi tamit fop na ndafet lo xam te ci kin mom nga ro boyof quoi ben surtout fo da nga na milier fa yox wala indef lo xal no tenna par ñana nan aussi tamit parce que me fa na terre te fa ñu fu doorté ak continuité nu no ya non tamit no def gara parce que le fane et voilà nu ko ñëtte gana ko quoi ben am mo fa le ko tek tamit ya am mo fa le koy mi vena sax gam de ta bo lamti ñam des fois ka lamta na Jackson da la xam ñam mi aji gawa ado day mbogé no fang ce club ne da ga la xamé umbi dox ma tolwa elene a ombrias de tanker ka pose bu gajek no kata redina nda dayo ki no xe ajega ka ando day ba def na ten wero lay fop ajega yo ka ando day ka ko camoufle on camera jeul fi way gaga taxu bi ñam mo fa mbo ki da la me xaja okor sa de gar nday ne no kare gajek no kata ref na ñam wi ne wa gero ñaja la de ne diw ka sax ubel la sirin keneen ko wa go fi a in jege ajeki bo un jour la ta jagi da la me no arreta selection drapo cdao ngayene a pata mo jogor ko ñam drapo cdao mom yobe selection mom yobe ñam ka fatna yi 20 pire andef maga competira da mbaro ko 25 ka dum nayo da wursa ko mara fanga ten hayare da la me waje ge problème injeke anjeke bo un jour andi ñom jof yor ta fuudi im hoyn layne mi ñom ne gam ga abandi kam fe jeke a jeke ta do me ga tan ma ka maf jeke a jeke bo ga atinum dala me ken en gata nga xay expliquer on yata gat nako ya expliquer am ndamani layne ndak yo ngor golu ñam ñom mom yobe fok nu ndako ngor golu ñam mo refata ka fo win a jega wa ando day ga gara no pax wene ngari no ka ando day moy lolu wi ya ko ñom ka seytane fok nu ndako in wahida tok nu ñaja xof kaga mom jega mo gayno la def nako ñala koy bondik abdou ne quoi abdou ndiol da in de ka ko xam ala xame ma ko ba ko fa tolwa bandi champion da ne a oy men de kay namu in top fatagar da ne tamba mi rek dik tawi da hin retour
nday ni da retour faga koy defé xa wasna ñam yo xew la nga ay ka fi da retour rek gambo gaay en sé gouloir na nom tohid na yo do fi retour waga fi mi vené na la fa widam ciom mayu asiga mbay redum o bo la dala og na koori koori jon ta xoy wogu abin wogu ñamna mena bo subit fop une document ambassisine raga génération deni ala bakin fe faya ko in den ni mogu no ciomke ni koy mi ñam no ñom ne ñu ma fa ku mo ne ka fans club ne wax deg may ziaré a den a baax baax was no a den hak ñam fans club ne fop gëna def bo xey moñ na new ko to baaw ke ndof line ka ando ne ga ke te na xoxum fuux ke sax ñam fa nga so rek fans club koy a pa nga fa lay fop le nga defatu bo no rewe def na ten fop nene akal rafa ina toñ rafa ina fans club ne koy ici c'est no leng kay ya jan fop fans club mo ma pa nga fa lay ngor ke fop dal xu wa ak narok o garok nam groupe rek nam adere tel ñam groupe le koy bo adere a Jackson ka la xamo tay bo adere a xayo bi ci 2000 of o jika carte membre na nga ñay ta mi ko mo xamano groupe le Jackson ten ngara lay voten Jackson goy wa gamole presque kalfa eso ñam fapu mam samba mam eso ñam gay nga tambe do nga toñi tala me way ko ro xede lay ne mam samba wa si toñ way ne ne vonene bo xass ne ye imba ja akar so ma so ba xam bina la xame surga Jackson jaki la xame surga lay ne we mo ref surga no pa le ref surga of e dañ jala xam ken taw Jackson koy tous mo iram noten effectivement magni gi contane nawo te mo ñass ki am mo sa fa le aussi tamit am sa comme lay tanono aussi tamit bugna adhérer na groupe 2000 fiya voilà te me fa carte membre relé voilà fans club ki anou nay am bugga intégrer na groupe bandi 40 aussi tamit voilà la casse wo la no pour nous intégrer nga bandi hoña hoyera bandi hore jangan ne mo leena zivé mo leena zivé gang Kugujano wo kugujano ci xaju kugujano ta passap o ma gere me kugujano re no ma kugujano ta passap ken wo ga yivo aga no jam du nga ande waaw pindu ke du nga ande bandi ho ide hore mi ne wom bien kadon do guto hore mi ne passap mi ne mana yerte yeran ken ho ga da to ha e wala comme ke leg ne rek ndiegu dayu mak aussi tamit baye fal ke fans club ke andu ne andawa nga té wandi na fans club fi en grâce modo quoi et voilà parce que le nga téwa nga kan tay fop téwa fop ma gué téw aussi tamit parce que daw djégué et voilà contara na nun djégaw dayo mak na nun et voilà malé o yones voilà deuxième équipe mouné tv bu ko djadja falal aussi tamit tam farno téléphone fa né quoi bégué a fop aussi tamit parce que fop voilà la nuné bo fambin quoi